bismillahi rahmani rahim wa sallallahu taala ala sayyidina muhammadin wa sallama tasliman. bismillahi rahmani rahim. allahumma ya akram salli ala sayyidina muhammadil fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasiril haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqimi wa ala alihi haqqa qadrihi miqdarihi al azim. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. mbokki réew mi, mbokki jullit yi, mbokki talibi yi, mbokki diiwaan bi, kàddu yi li ko waral ak leeral tuuti ci xasida bi di Mawaahibu Naafi fi madaa'ihi shaafi. donte ku tedd ki lu mu bind lu ne njariñ yi bokkul yi daf ciy gëndaloo ci biir, ni mu waxe boromam ni ko li xutta fi kulli shay'in nafa zikaramin yaa naafihan li zawil imaani yàlla. noonu la demee. waaye donte li njariñ yi bari ci xasaayit yi am na ci ay benn xasaayit yoo xamante ni bi ñoom it fexe ba wëlërante ñoom taqook ñoom day yokk ak yiw rek. xasida bii di Mawaahibu nag gis nañu ni bi ma ko ubbee salaatul faatih ba noppi itam dafa wax boroomam ni ko xasida bi nanga ko def mu doon xasida boo xamante ni bii dafay xëcc doomu aadama bi, jullit bi, di koy yóbbu ci ngëm, di koy yóbbu ci jox yàlla boppam léppam, di koy yóbbu ci lu muy yéene muy doon yéene ju rafet, lu muy wax muy doon wax ju rafet, lu muy defit muy doon jëf ju rafet. wax ci boromam itam ni ko na ko def muy doon loo xam ne day xëcc doomu aadama bi di ko yóbbu ci texe. texe nag bu ñu ko waxee du caagee na ginnaaw boo faatoo rek dem àjjana, déedéet. texe mooy réussite, mooy lépp loo nekk rek am ca réussite. waaw loolu mooy texe. mu wax ci boromam yi itam ni ko na nga ko def muy xasida goo xamante ni bii fu ñu ko jànge wala fu ñu ko xoole wala fu ñu ko waxe yooyu mu lim am ca iman, am ca islam, am ca ihsaan, am ca isaada, am ca maanaam bonheur. mu wax ko ni ko itam na ko def mu bokk ci yi jigéen ñi xajjana di woyantoo. wa ja'alha mimma tata'anna biha hurul ayn wal wildaan fi janna. ci xisa itam sëriñ Fadilu bu sëriñ Chouaïbou, xalifa sëriñ Abdou Samad Chouaïbou, dafa ma mës a nettali ni sëriñ Chouaïbou nettali na ni xasida bi ko ku tedd kii bind ba egg ci salla alayka bi man ladayka mutin alayka inda rimaay. nee na foofu bi mu fi egg nee na ñaari bayit yooyu mu fi def, salla alayka bi man ladayka mutinin alayka inda rimaay ak alayka sallam daban wa karram man bi ka azam ahla timaay. nee na ku tedd ki nee na ñaari bayit yooyu bi mu nekkee Gabon ba ñu ko gasee ca kàmb ga suul ko fa juróom-ñaari fan. nee na te yonent bi ñëw fa ànd ak soxna Jaariyatullah maam Jaara Buso ànd ak ay jigéene àjjana. nee na jigéene àjjana yi ñoo ko woyoon ñaari woy yooyu. nee na Sëriñ Chouaïbou bi nee na looloo tax mu dugal ko ca soog a continuer xasaayit bi. alayka sallam daban wa karram man bi ka azam ahla timaaya soog a wax nag bi ka aquudu bi ka ufidu yaman yesuudu zavistifayi. muy la am solo. sama nijaay Sëriñ Cheikh Ngom itam yal na yàlla dolli leeram mus na ma nettali ni dafa mus a àndoon ak ay xaritam, ñoom Pam Ndiaye duwaañe ak ñooñu ay xaritam, ñuy ziare Sëriñ Chouaïbou di jàng Mawaahibu. nee na bi ñu egsee ci yaa zal jalaali yaa mutaali yaa xayra waali ajib bi ñu egsee ci salli wa sallim alal mukallim wa duuri yaxsim bi wasun wiaa yi. nee na bi ñu fa eggee sëñ bi dañu leen taxaw leen, Sëriñ Chouaïbou radiyallahu anhu dañu leen taxaw leen ñaan ba noppi soog a jàll. waaw loolu itam kon yëpp di ay tegtal. waaw moo tax nag nu bëggoon rek bu mbokki taalibe yi waa diwaan, donte yéen a ngi ko doon jàng Mawaahibu, waaye ku ko daawul jàng itam na bokk ci li ngay kii. ku comme man daal ku mën a jàng xasaay daal bis bu nekk boo ko mënee jàng du wàññi dara. waaw boo ko mënee jàng maanaam day dolli rek tuyaaba. loolu nag dëgg la waa diwaan bi lañu koy waxanteel, waaye lu baax moom ñëpp ci bokk. waaye ñi nga xam ne nag ñun ñooy seen jëwriñ ñuy tegtaloo ci ñoom rawante nag ci wàllu xasaay di moo tax ma koy wax ak ñoom.
bëggoon a leeral itam tuuti leneen loo xamante ni bii ñi ma ko bokk leen ñëpp lay concerné mooy wàllu xasaayid yi danoo gis ni ku tedd ki bind yi mu ko bind lu mu ci wax ak yàlla wala lu mu ci wax ak yonent bi mbaa lu mu ci wax ak alquran gis nañ ne arab la ko bind. ñu gis ne kon moo dàq bind ñëpp arab ba nit xewee ba léegi ba arab xewee ba léegi moo gën a dégg ñëpp arab waaw lim bind ci arab it kenn bind ko lim bind ci yàlla kenn bind ko lim bind ci yonent bi kenn bind ko lim bind ci lislaam kenn bind ko. ma jàpp ni war na mën a am ay tuut tànk yoo xam ni diggante fukki at ak juróom ba ñaar fukki at ak juróom-ñett tuut tànk yi nga xamante ne bii xereñ nañ ci woye arab ñooñ daal wax dëgg yàlla dama leen a soxla. ndax man jàpp naa ni laana liyal xuluubu wala abdaanu liin xaadatil bii daanu wa sudaanu bii daan jooju man jàpp naa ni tubaab yi taxul naar yi tax muy wax faw yërmandim ji nga xam ne moo nekk ci biir xasaayid yi waaw ndax lii xutta fi kulli shay'in nafa zikaramin waxoon naa ko léegi waaw maanaam lépp loo xamante ne bi dafa exister rek la cee njëriñ yàlla jox na ko te xasaayid yi naqali min a lawhil mahfuz abada yëpp jógee ci lawhil mahfuz kon lépp njariñ la njariñ li nag ñëpp lañ ko yéene waaye nag xanaa bu ñu ko yéenee ñëpp itam ñi nga xamante ni bii allahu akbar ak laa ilaha illallah ak bi jeneen jikko juñ mën a yor ñaari yu moom kenn du leen ko dàq waaw muy naar yi waaw muy naar yi kon nag léegi naar yooyu dañoo war a fexe communication xew na nañu fexe ba maanaam yërmande ku tedd ki njariñul ku tedd ki ñoom it ñu jot ci waaw loolu nag tout tànk boo xamante ni bii daal moom ku tedd ki baaxee na la ngay gëstu xasaayid mbaa nga mën a woy neex baat nga xamante ni bii boo woyee ñu defe ne naar a woy nii ko xale yi defee rek ñoom Abdou Khoudous sama doom yi nga xam ne bu ñu jàngee alquran ñu defe ne naar a jàng waaw noonu itam laa bëgg xale yoo xam ne bu ñu woyee arab ñu defe ne naar a koy woy te naar yi ku ci dégg waxi ku tedd ki faaw mu dugg la ndax fa muy jógee tax salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.